daa mel ni pare nga de. Nijaay. yaa toog nii. waaw. jëkkal ko. macha allah lii de moom am na solo lool. ah daa mel ni waa ñi pare na de. ah. waaw. ah yow de man li ma jaaxal sax sa toog gi daa gaaw. ah dañ ciy arrêté parce que man soriwu ma di ndaxte man fii kese laa dem damaa ñëwaat rek fekk la nga deju fii. pare naa de. léegi sa kër beeg yëpp defar naa ko pare. ah bon. waaw. waaw kay man nag loolu man bi ma demee bay ñëw sax sama xel maa ngi fi. moo tey man damaa sonn carrément moom damaa sonn waaye nag ah xanaa téléphone du mooy sonné. xam naa kay moom. day sànni téléphone am bi fu ko neex lay teg téléphone am man daal du jaaxal na ma. waaye daal te ñëwagut. nu muy def ñëw comme que moom fii mu tollu taxawaalu la fi nekk ak dox yow itam newoon naa la nga wax ak moom mais yow xaw ma loo waxtaan nga ak moom am den Nijaay tamit mais man jël tool bi teg ko si bat man wax naa bu sonn. ah en tout cas daal man jaaxal na ma lool ndaxte moom ki muy àndal sax xaw naa tane man booy séréer li muy déng barki de mooy njaay maa ngi koy gis muy waxtaan ak moom gisuñu ma nag mais rom naa leen bay waxtaan ak ñoom léegi si tey nag avant loolu gis naa muy soñ du naan ko du war ngaa am jom ndax yow say parents ñu am jom lañu ñu nangoo liggéey li muy ñàkk éducation waxtaan na ak moom waxee nit. ah malaa moom waxoon na ak moom pour mu wax ak moom mais dina wax ak moom. waaw. ah alhamdulilah xëy na moom. su wax kay xanaa dina changé. ah man de loolu laa bëgg ndaxte yow loo dégg ba nekk ci weeru koor gi wala changé. man de jàpp naa ne balaa weer wee jeex dina changé. ma xam ana koor ak naa. ah ngeen a tag yow daal fii mu toll yow yaayam man moom xam nga ne bu ma xëyee damay génn balaa maa dugaat si kër gi mën naa xaw a guddi fan yi bi ñuy doog a tàmbali koor gi sax demewut woon noonu mais fan yi moom xam nga ne yow gis nga ko damay nekk ci liggéey bi di kirti boog lu la bégal waaye nag lu ma génn sama xel mi ci yow lay ne instant bii bu ma génnee sama bopp bi day ubbu rap su ma wàccee moom du ma am benn temps du ma taxaw du ma waxtaan du ma def dara man daal naa egsi rek ba jàkkaarloog sa yem yi. nii de yow. ah man daal yow xam naa ne itam li nga ma def war nga ko wax de. def ma la dara. fii mu tollu daal moom yow yaay aawo yaay ñaareel yaay. aw ma xaw ma ñaareel waaw déglu ma. waaw lu xewati. ma ne déglu ma nga ne ma nga jibot nii. waaw. yow déglu ma yow waxuma ak yow. kii bàyyi ko. waaw sa nijaay lay waxaat ndekete kon li ngay lemali bot ak ñeppali bot mel ni si ndax bu fotu ndekete lii nga bëggoon. waaye léegi yow kañ nga commencé changé nii. luy kañ nga commencé changé li ah ndekete yow kon yow salle bu rafet bii des soxla woon. ba waxtaan seeg sama patron mu jox la salle bi. kii dof la. yaay baatu la yaay purux. astafurlah. ah. bàyyi ndax waaw. waaye yow xoolal ni nga meloon ci jamonoy weeru koor yi fan yi passé. li jantu man jéemu maa mel noonu. waaw coow li doy na. coow li mënut a doy ndax mënu ngeen a jël salle bi nga xam ne. salle bi moo gën a taaru si biir kër yi ngeen ne da ngeen koy jël. amul taaru ak. waaw mais yow loolu moo waral sa wax ji sa xadar ji. salle bi ñëpp a ko bokk. maa tey ku mu neex man ñaata at a ngi fii te dugguma ci salle bi ah ngeen di ñamaxee di. su dee ñamaxee noo def ngay tël ni. jox ko ay du ma sa morom yow. morom benn la dina koy sol. dama lay war sama tàngoor yaram léegi. waaw man moom kenn du ma yab ñaari yoon. waaw sa nijaay sax du ma soxla naa. yow bu fekkee ne da ngaa bëgg a dallu. sa nijaay sax bu dee da ngaa bëgg a dallu nga wax mais yow xam nga ne salle bi sunu salle la yow itam. sa nijaay sax du ma soxla naa wax. mais yow am nga sa salle. léegi yow doo dégg ci sa salle. waaw maa la gën a pare. moom lu leer laa lay wax. dégg jogat. yow xanaa. non non nekk si weeru koor. mu naan dama nekk si weeru koor damay xuloo waaye yaram laa def. bébé ooy parce que yow paa bu ñàkk fay wooy ma fii bu ko tontu bu ko tontu. kii dafa ñàkk fay non bu ko tontu. man du ma wax ak kii yéen. yow noppil rek. waaw noppil déglu ma ko waxal. dama lay laaj. waaw yow bu fekkente ne. dan laa tooñ si mbed mi. am lu la metti waaw nga wax ma ko mais yow xam nga ne saal bii sama saal la te xam nga ne. yaa sama saal la yaa mun a kaj mu naan sama saal fi fan la doon si saal. yaa ko dafa kaj. yow fii saal bi ban ma ko programmé yàgg na sama patron ne woon maa ngi am na benn surprise bu ma lay defal ndekete saal bee ndekete yaa ngi ñëw. da ngaa woor jaare ma ginnaaw yow mi yaa woor. kuy woor da ngay wax. waa léegi yow sa appartement mu nga maa ne nga dig ba ci sama appartement. maa tey ndax bi saal amu ci woon. dama nga toog fii ngay rafetlu saal bi amu ci woon. déet kii kay warta toog sax. taxawal. ma ne dafa aw ma nii man fii laay toog sax. toogal la ko man. saal bi saal la. loolu moom duma la ko may da ngay dégg fii loolu moom duma la ko may. man dinaa la may ngay
yow bàyyi ay baadlo ngeen baadlo pire mooy yow. yow mais mi nag yaay baadara bu mag bi nag. baadara yaay seen man papa. yow laay waxat wala seen nijaay. man comme man ngay waxal rek boo waxee ak moom. Ndaatu mbaa xam nga ne lii nga def yoon teg na la ci loxo. nan la ma yoon teg violation domicile. nan la ma yoon teg loxo. fan laa leen déet amul fan laa leen ma fonto de. fi kii kay yow fi mu toll mi ngi di. nekk xeet yu baax yii moo tax ngeen may ber. xeeti baax baax yow. moom dafa ñaaw njort xam nga ñaaw njort moom la def. fruit yu baax yii ngeen def ko seen saal. dégg ko di ma ber. yow dafa war a def fruit saal. seen patron di leen di beral loxo. seen patron fa mu wax ak moom. les fruits la. fruit baa ngi kii dafa con. dama wóor ma naan damaa wóor. yow lii du fruit. su ma wóor rek si bopp bi. yaay rafetal la rek. li may wax ci sa ndofte gi moo nekk nii yow lii fruit la ah. dañ ko foogoon rek. yow lii mën nga nu décorer ko saal bi nga naan ay fruit ah lii fruit la lii lambal lii fruit la ah. damaa foogoon ne yow xoolal ni nga matt damaa foogoon ne waaw léegi si yow lii bu doon fruit xanaa wóoroo. yow xool waxuma ak yow. yow mu maa ngi wax ak yow yaa gën a yow sa seytaane. nijaay lu mu dugg lu ne yaa ko si dugal. ñoo tey waay yow fi see. ñoo tey. bàyyi kook man yow bot nag li naan lu ëpp tuuru mais nag lii ëpp na torop ndaxte waxtaan nañu nekk si jàmm naam bu jëkkoon moom nekkuñu woon si jàmm nu ngi woon si ay mais yàlla def na ko suñu soxna yu baax yi sama jàmm moom tuut nga koo gis. jàmm ñëwoon na si kër gi. waaw da nga yaa bëgg a indaal ay coow. mënoo tee sa baaram bii. du ma tee sama baaraam. du ma ko matee. boo di nga xam ne matee prison ngay dee. du ma ko matee mat su ma ko nee kekit. di nga xam ne maa la gën a xaje foofu. doo ko defati yow. nga xam ne maa la gën a xaje. yow lan moo tax nga man ñàkk dama fi fayda di xaja-xajalu. nga ne. lan moo tax nga ñàkk fayda yow mi nag yaa ñàkk fayda yow mi nga xam ne góoru benn jabar bi nga doon toog si saal bi ñu lay mu xëy jërëjëf man yow fi mu ne xaaral ma da ngay ñàkk fayda jërëjëf yaa ngi mel ni xale bu ndaw buy nam kii toog dama fi weeru koor yi nga toog fi ufante ñoo tey. ay ñaaw ay aawa yaa ñaar yaa ñàkk fayda waa léegi leew na ma nu mu doon aawa sama soxna lew na waaw weeru koor la nekk weeru koor la nekk waxaat ko waaw noo toog simplement rek. tey waxtaan bi alors waaw mais mu naa de wuy naan ne aawa yaay ñaare moo tey boo toogee ak sa soxna kay il faut nga koy bégal soo ko weeru koor ngay bégalante toog waxtaan aayul. mais yow li nga nu fekk ñuy def da ngaa gis mu doon lu nu aay si weeru koor dañ koo aaye nii nga toog nii lii baaxut déedéet waxuñu la loolu de wor baaxut si weeru koor wor it baaxut si weeru koor coow baaxul danga maa wor war comme nag ndax saal bale nga war na jël war a woon a jël saal bii waaw man nag sa jiko kajoor ji nag du betuma waa léegi yow mën naa laa laaj bu fekkente ne nit nga yow naka laay moome appartement bi sa appartement nekk ne may moom saal bi nekk ci sa appartement ngay moom saal bi nekk ci sama appartement dégg ko li ma lay wax sama patron ba mu ñëw ba ma ñëwee ñëw lay ma am na benn surprise bu ma lay defal waa léegi da nga moo doon saal bii nag non yow xamoo ban surprise da lay defal yow yàggoo fi yow dëkk ba nga jógee ba xamoo lu nooy doo xamee lu nooy fii dinaa la xamal leen attention am na lu ma la waxut am na lu ma la waxut une fois fier ñun keroog bi ma la rombee fii bi nu xetee ba pare bi ma la rombee nga tëdd si photo bi xeran mel ni naggun diwal carte ci bakkan waa léegi loolu xamoo lu nooy am na fa lu nooy nga xam dinaa ko noonu dinaa la xamal leen dinaa la xamal leen gis nga kii nga naan dëkk ba la jóge waaw wallahi naa sim képp kuy wut soxna su baax di royal ci ku mel waaw dëkk ba mu jóge dama ko ciy naw ndaxte kii jigéen gu baax dégg du wax naa di joxoñ mel ni ko awloo sam dam parce que yow ni nga mel moo ñaaw sa wàllu bopp waaye dundal na ma bëccëg te sant naa ko gërëm naa ko ñàkk fayda rek ak sigi waaye nag bul tegati sa tànk fii sa tànk bu ko tegati fii foofu laa yem du ma fii teg sama tànk sa yoon nekku ci waaw demal loolu moom fii moom du ma fii teg sama tànk sa gàtt si nekku yow sa gàtt boo moo tàngaay de boo moo tàngaay maa la bu tàngaay nimal fuuf bul fàtte ne ñamaloon naa la nag la passé danga maa mun a def dara bul fekk gaynde guy nelaw nga di ko yee gaynde gu jëmul jat du ma dooree su ma yow dooree dinaa la xamal lu len nag waaw wolof daf ne gaynde saa bu yuuxoo ci àll képp ku déggul jat doo fa taxo ñor te gaynde laa su ma yuuxoo nag bu yóbboo nga dem sa yoon ndaxte déggoo li ma la wax gaynde googu saa yuuxoo du fekkee damaa muuti gaynde gi dina yuuxu muuti loolu ngay wax lu ma lay wax jàmbaar de saa bu fetalee jëm ci xare warta faale ay bala ci fet waaw loolu moom bu yóbboo nga xam ko ndaxte man suñeel laa si biir gaynde ku ne ma yej di nga ne ngej loolu moom bu yóbboo nga xam ko waaye kii mi ngi may tàngal waay kii dafa ñàkk fayda man kii mënuma koo comprendre bëggul si jàpp dara mais yow naka lay mën a jóge fee dëkk fii naan maa ay sama patron surprise maa bi ni ma saal defaloon saal xanaa saal du benn mais nag jubale woon ngeen doonte def ngeen li war ci yéen
kii moom man faw nag xool sama naa ba diggante xool moom waaye du moom neex moo bëggul jàmm yow moom bëgg nga jàmm waaye moom bëggul jàmm. waa léegi nag ku bëggul jàmm nag lu mu li moo ne Ira tak ko wet. jënumaa naqari deret te lu mu bëgg dinaa ko ca fekk non non bu ko sa fekk si jarul. déedéet jarul yow xoolal li mu def loolu lépp dëgg la. dig ba ci sama nga nit doo ko sama wax kër mu mel. bu dug yàggee sama imaam bu saal. la waxee nga wax ko yéen a yem. ah affaire yi muy def nii mooy lan mais kii bu ma ko fi réyoon léegi lan lay wax yàlla baax na. mu naan ay sama patron dama yàlla xam na jëlal rek lii patati yàlla na patat non yow daal bul faale kii bu mu tax nga ne fii di wax la ngaa non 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 ndaatu moom faw nu am problème faw man ak moom ñu am problème ndaxte lii duma ko nangu tey duma ko nangu suba patron nag bés bu ñëwee dinaa ko di waxtaan ak moom bu fekkente ne dañuy dej mu dej ñun ñaar lu ko mooy dinañu jote si kër gi en tout cas daal moom lii moom faw dañu koy lijjanti man damaa tàng jógal sax nga may ma ndox déet nijaay may ma ndox dangaa ma woor di mu ne dangaa woor ban heure moo jot ah ay 18 heures yooyu rek moo jot toog des na xoolal lii rek mënul woon a xaar ba 19 heures sax bu doog di waaji jot mu doog a ñëw adi coow lu mel nii yow daal mais kii xoolal nee naa la instant buy waxati bu ko faale kii dafa ñàkk fayda non man fii mais man moom faw damay jóg non naat taxawal coow li ngay bay coow li ngay bay kii dama koy dabi non non dégg nga li ma la wax ah buy coow waaw baax na yow nag fekk ma si biir si kanam waaw baax na naa la fekk si biir paa bi si boppam moo bari problème ah saa boo réglé problème rek nga fi di xuloowaat